salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat léegi nag ñoo ngi taxaw ak sëñ Khadim bëgg ko poser rek ay questions ci organisation màggal bi surtout ci niñ nar a gérer xale yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi jaare bu baax xam naa bëggoon a indi ay leeral ci commission Arabim bi mu doon initiative boo xam ne année bii lañ ko commencé. léegi initiative bi nag li tax ñu commencé ko dañoo seetlu ne suñuy jotaay xale dañuy faral di bëri loolu te soxla un inquadramento kon dana woon nañ leen jéem a inquadrare noo xam ne xale yi danañ séparé wu ak mag ñi waaye ñoom tamit danañ dund bis bi. léegi niñ ko organiser nag mooy ci entrée ba dafa am accoglienza maanaam ñoom ñooy dalal xale yi ñëw bu ñu egsee dañ leen di registrare ci avec ordinateur. bu ñu registré dañuy takkal benn braccialetto bi day am numéro léegi numéro boobu noonu ci la ñuy sukkandiku ngir xam xale bi kan la parce que bu ñu leen registré ci numéro boobu noonu dañ ci bind turu xale bi turu yaayam turu papaam ak numéro téléphone yaayam ak papaam léegi tamit ñu laajal ba xam xale bi dafa am allergie wala mën na ko indi dara ñu mën ko bàyyi xel bu nekkee ci biir commission bi léegi. foofu tamit danañ la laajaale xale bi buy ñibbisi kan moo koy jël si ngir réeroo bañ a am waa registration noonu lañ ko defee. jërëjëf sëñ Khadim ci explication bi leer na te am na solo ma bëggoon la laaj rek xale yi ki ci gën a ndaw ak ki ci gën a mag ay ñaata at yooyu lay am. waaw bu dee xale yi ki ci gën a ndaw 3 ans la am parce que dañu woon diggante 3 ans ba 12 ans la ñuy jël. kon xale yi loolu lañ jël ginnaaw loolu maa ngi jégalu fàtte leeral ginnaaw commission ñi saytu xale yi dugg bu ñu duggee ba pare fii mooy aare bi nga xamante ne xale yi dañ fiy def ay jokki yoo xam ne dana leen jàngal ci wàllum lislaam ak ci wàllum yar ak yu mel noonu ak ay récité yoo xam ne bu ñu ko defee tamit amaana après ay cadeau lañ leen di jox ak yu mel noonu ngir gën leen a sawarloo ci liñ leen di def loo. jërëjëf am na solo lool te it gëm naa dina dimbali parents yu bëri ci ni ñuy gérer xale yi pour xale yi bañ a réer ci màggal gi en plus di leen jàngal ci seen religion ci alxuraan surtout ci bésu màggal bi jërëjëf sëñ. salaamaaleykum soxna Mami tey dañoo ñëwoon rek di la poser ay questions di la laaj pour nga gën ñu leeral ci organisation màggal bi surtout ak ni ngeen organiser woo ak xale yi. waaleykum salaam man fii si organisation màggal gi maa ngi bokk Arabim bi. Arabim bi moo nekk benn commission bi nga xamante ne nii fii la ñuy téye xale yi te pour ñu gën a mun a sentir seen bopp si bés bi ñu gën a yëg seen bopp si màggal gi comme ça tamit seen parents yi tamit ñoom suñ toogee si màggal gi ñu mun kaa dund daal. fii nii man maa ngi bokk si commission si accoglienza ñun ñooy recevoir xale yi suñ ñëwee dañ leen di registrare dañ leen laaj seen tur seen sant ku leen andi seen génitore wala keneen ku ñu àndal ñu registrare leen pooy après dinañ laaj seen génitore mu bàyyi fi numéro au cas où ñu soxla kaawoo ñun tamit dinañ ko jox suñu numéro pour su nekkee am na soxla si xale bi wala mu ngi bëgg naa xool si lu mu nekk xale yi suñ ñëwee dañ leen di enregistré léegi après ñu takkal leen braccialetti di identificazione léegi ça dépend ci xale bi lu mu lii rek ba xam dafa am bu nekkee dafa am asthme wala dafa am ay allergie yu demee noonu si kaw na loolu lañ leen di takkal couleur braccialetto bi vert mooy bu normal blanc tamit noonu multicouleur yi bu nekkee rouge nag dañ koy takkal koo xamante ne nii dafa am yenn jafe-jafe yi daal maanaam dafa am ay allergie wala comme par exemple su nekkee si au cours de la journée dafa war a jël benn garab wala noonu comme ça nga xamante ne suñ ko gisee rek nañ ko xamee pooy après ñu jàllale ko si biir ñi leen di saytu foofu si biir tamit ñu def ak ñoom activité ak yooyu ñu musee bàyyi xel heure lekk bi su jotee wala yeneen ak yeneen daal si journée bi pooy si biir dañuy def ay activité yu am import yu am solo lool et maanaam daal xam naa soo jàllee si biir di si gën a am ay leeral. jërëjëf soxna Mami.